sant yàlla la góorgóorlu la rek. ñu ngi sant yàlla tamit am ñeenteelu guddi gi waxoon naa leen guddi bu jëkk li nit ki di am ak ñaareelu guddi gi ak ñetteelu guddi gi tey mooy ñeenteelu guddi gi. tey ñeenteelu guddi gi nee nañu ku ko def nga naafila ba pare comme ni nit ko defee yàlla dalay may yool ka nga xam ni jàng na tawrata ak linjiila ak zabur ak furqaan. loolu mooy lan mooy téere yi nga xam ni yàlla wàcce na ko. yàlla wàcce na tawrata mu nga wàccee ci yonent yàlla Muusa. moom moo doon comme ni ñu jàngee alquran na ni ñoom noonu lañ doon jàngee tawrata mooy seen téere bani Israël. gannaaw loolu tawrata mu ja ak injil mooy téere yonent yàlla Isa. yonent yàlla Isa bible ngeen di dégg boobu tamit dafa am nag bible bu baax ak bible yu baaxul de am na bible yu bëri tey moom bu baax bi sax amatul yu baaxul yi rek ñoo fi am ndax bible bu jëkk bi nga xam ni boobu mooy linjil boobu ak alquran benn la. yàlla kenn la, yonent yàlla Isa yonent la, waaye wax na ni yonent yàlla Muhammad dana ñëw sayaatikum nabiyyun min ba'di ismuhu Ahmad. moom loolu la wax ci bible boobu waaye bible bii léegi loolu amu ci te lii ngeen di dégg ay trinité ak yooyu amul woon ci bële amul loolu. yàlla ak doomam ak yooyu doo ko gis, yàlla kenn rek nga fay gis. donc bible boobu linjiil boobu booy jàng mel na jàng nga boobu. ak zabur mooy téere yonent yàlla Daawud ak moom tamit dafa amoon téereem comme alquran ni moom tamit am na boobu. ak furqaan mooy alquran bi ñu jàng. donc jooy jullee gudd kii rek def sa naafila def nii mel na jàng nga ñeenti téere yooyu yëpp yool bu ci nekk am nga ko. donc loolu sant yàlla la. yàlla may nañu occasion boobu ñu sante ko yàlla. alhamdulilahi yàlla na ko yàlla nangul. incha allah li ci des mooy hadis bi dégg ngeen ko. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am léegi nag kuréel yi nga xam ne dañuy weddi hadis. ñu ne hadis amul. bu fekkee hadis amul mooy yonent yàlla Muhammad mosul wax te yonent bi ko xam dundam yëpp wax la. waaw donc yooyu ngeen moytu wax yu mel noonu. yonent bi dëgg la am na ay hadis yi nga xam ni nee nañu wéruñu loolu la ñu wax mun na am waaye moom hadis moom dafa am. waaw hadis bi nag bokk na ci hadis yu wér mooy ni yàlla dafa digal doomu aadama na sujud mooy lan mooy nga julli teg sa jë ci suuf. loolu mooy sujud ci zahir waaye jëmm ji rek bu sujudee fexeel ba xol bi tamit sujud ndax xol bu xasee sujud dootul jógati foofu rek lay nekk. moo tax alquran di wax wasjud waqtarib na nga sujud boo sujudee rek aqrabu ma yakunu al abdu inda allahi fi sujud. jaam bi mu ngi gën a jege yàlla jamono bu nekkee ci sujud. boobu moo tax nit ñi dañuy wax ni nanu ñaan waaye nag sujud firiwul nga teg sa jë ci suuf di xalaat yeneen. boo sujudee mooy ni yëgatoo bàyyiwoo xel keneen leneen lu dul yàlla. loolu mooy sujud. mu ne nag jaam bi bu ko yàlla waxee sujud qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu. mu ne bu ma waxee malaaka yi nanu sujud ñoom dañu sujud illa iblis mooy ku mu doon wax fii ni illa iblis moom rek moo nanguwul sujud. lu tax wa ni ana xayrun minhu man maa ko gën.
jamono booy demee ba yëg di yaa gën benn doomu aadama xamal ni iblis dugg na la te melokaan iblis mu ngi ci yow. xamal ni gënoo kenn gënul kenn yàllaay gënale ku mu neex waaye kenn amul sañ-sañ wax ni man maa gën diw. ku wax loolu rek xamal ni kooku jamono boobu muy wax loolu kooku iblis mooy wax ci moom ci boppam iblis la. donc bu leen nangu wax ni maa gën kenn gënul kenn. waaye fa sajadu malaaka yi dañuy sujud. doomu aadama li ko yàlla may mu ni ko wasjud moom day taxaw di ruku di sujud. waaye malaaka amul loolu. malaaka leen rek la am mooy sujud. moo tax doomu aadama rek moo am mboolem jaamu yàlla yi di ci jaamu yàlla. dafa am malaaka yi nga xam ne ñoom taxaw rek la ñu am. bu ñu waxee allahu akbar foo taxaw foofu moom foofu rek la ñu nekk duñ fa bouger. bu leen yàlla sàkkee ba tey ci loolu la nekk. am malaaka yi nga xam ne ñoom dañu jàpp seen ruko foofu rek la ñu nekk. am yeneen malaaka ñi nekk ci ñaareelu taxawaay bi foofu la nekk. am yeneen malaaka yi nga xam ne sujud rek ñoom ci suuf rek la nekk duñu jóg. yow nag doomu aadama yàlla may la li malaaka yëpp di def yow nga koy def yow kenn. donc wala qad karramnaa bani aadama. yàlla mun dëgg man maa teral doomu aadama. moo tax doomu aadama bu góorgóorloo gën malaaka. waaye tamit bu sàgganee yées iblis. loolu la foofu rek la mbiri nekk. mu nag bu mu waxee doomu aadama bi sujudal moom dafa sujud. moo tax mu ni ku sujud rek ma yóbbu la aljanna. ku sujud rek ma yóbbu la aljanna. sujud nag mooy ku nga xam ni teg na jiyam ci suuf yëg ni yàlla rek a màgg. mu ni subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi. yëg naa ni sama borom rek a kawe. moom rek moo fi nekk. moom moo fees fu nekk te moom laa yëg. kooku maa ngi koy sant ci mu may ma mën a sujud. yombul de. balaa ngay gis da ngay gis nit ki nga xam ne bëgg na sujud te mënu ko. waaw mënatul julli lu dul ci chaise rek lay toog di def nii di def nii waaye mënul teg jëm ci suuf. yàlla may la sa yaram nangu ko, sa xol nangu ko, sa yëpp nangu ko nga sujud. mooy nag boo defee loolu falakal janna, am nga aljanna. Iblis nag da lay ñee ci loolu ndax mu ni man bu ma yàlla waxee naa sujuduma dama bañoon. waaye nag dafay gis ni dafa rëccu yëllante woon mu mun a delluwaat sujud. waaye nag loolu raw na ko bi ko yàlla waxee deful xëyaat sore na ko. waaw loolu sore na ko. moo tax moom day ñee doomu aadama bi nga xam ne nangu na sujud. moom nag mu ni bu ma yàlla waxee sujuduma. moo tax man li ma am lu naqadi la, lu ma am toskare la, li ma am mooy safara. loolu la wax moom. donc yàlla wax ni sujudal nga sujud nga def ko ni ko yonent bi jàngale, yow am nga àjjana. àjjana nag dëgg nit ki da koy góorgóorlu am ko fii balaa muy dee. ndax borom xam-xam yi nee nañu ku duggul aljana ci dundam rek boo deewee doo dugg àjjana. naka la ñuy duggee àjjana ci àdduna? loolu nag xam naa bu ngeen jegee borom xam-xam yi ngeen gën xam. waaye nit ki bu góorgóorloo fii ci àddina dana yëg ni mu ngi ci àjjana. waaye dëgg àjjana nag mooy xam yàlla. ku dem xam yàlla rek yow yaa ngi ci àjjana àddina balaa ngay dem fële. donc commencé nga xeeñcu di yëg yaa ngi ci àjjana boobu moo wala may nga dem ci àjjana bi nga xam ni fe daarul qaraar, këru saxwaay bi. donc ñaar yi rek am: sujudal nga sujud wala sujudal sujuduma. boo sujudee
bu yàlla waxee sujudal nga sujud yow yaay ku texe yow yaay kuy roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ la waxee sujudal nga sujudoo sujud boobu nag dama lay wax ne sujud bi du teg sa jë ci suuf rek de du loolu mooy sujud loolu sax da ngay gis pape yi sax dañ koy def da ngay gis léegi pape bu ñëwee ci benn gox day wàcc mu teg jëm ci suuf loolu sujud boobu waxuñu boobu sujud bi nga xam nga ni yëg nga ni yàlla kenn la nga màggal ko sa xel ak sa xol ba yëgatoo leneen yëgatoo keneen te defoo ko ngir kenn ngir dul yàlla sujud boobu lañ wax ku ko def nag kooku mu dëgg sujud boobu yàlla nee na dala ci may àjjana fii balaa fale ku deful loolu nag nga xam yow tamit da ngay nekk rek iblis bu boobaa nga dem fu iblis dem donc yàlla na yàlla musal dem fu iblis dem yàlla na yàlla may suñu jaamu yàlla yuñ jaam yëpp yàlla nangul nu ko yàlla may tamit li des ci weeru koor gi ñu mun ko mottali ak jaam ak salaam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam